بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وله إخوة الإرادة والإيمان السلام عليكم ورحمة الله mbokk ñu bokkal subhanahu wa taala seen mbokk man de Serigne Daara maa ngi leen di nuyu baax leen siyaare di leen ñaan tawfiq di ko sàkku ci yéen di waxaat ne tey jii day mooy benn fano rajab muy sancub tuubal mahrusha Serigne Touba radiyallahu taala anhu ci xaama wasasin ci la am Cheikh Moustapha al Karim waaye ci la sanc Touba ci la Cheikh Mouhamadul Fadal gën a jamono ci même am ni muy atam 1306 ci hijriya muy gàddaay gi waaye 1888 ci miladiya ci la sëriñ bi sancoon Touba ci benn fanub rajab di tey kon tey mel na ne mooy anniversaire Touba muy Touba nag dëkk boo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko tànnal Seexul Xadim muy suuf soo xamante ne bii kenn mësu koo moom muy suuf soo xamante ni mësu fa mooy yàlla it te la baawoon kon kenn nekkutoon ci moomele kenn muy suuf soo xam ne it yàlla wanoon na ay sekkereem nitu yàlla mi ba ñu bëree bëri ba daanañ ko gëstu waaye yàlla dogal na Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ko yàlla jagleeloon moom moo ko mën a jagoo lahu lada tuuba shukuran taaba xale aqtafi bihi al aqtaaba nee na Touba de sama cant ci la ne moom suñu borom subhanahu wa taala muy nga xam aji teey la ndax jagleeloon na ay laqtaab yoo xam ne doon nañ def ak gës ci Touba muy ñi ko jiitu ñu baax ñu baax ñu waaye nag gisuñu woon Touba kon bi ko sunu borom subhanahu wa taala jaglelee ci ak nekkam ci yett yëpp ci mooy ñett xew-xew yëpp di am ci at moomu kon Sëriñ Tuubaa xam na ne lépp lu mu doon wut ci sunu borom subhanahu wa taala lu mu am la ndax ci ñetti fanu muharram ci ama wasasin 1306 ci ñetti fan ya ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha gànn jamono feeñ ñu teg ca muharram safar rabiul awal rabiul saan jumaada ula jumaada saan benn fan rajab sëriñ bi sanc dëkk bi Touba nekk na fi ab diir ba ca ñaar fukki fan ya ak juróom benn ci guddi juróom-ñaareel ga Cheikh Mouhamadul Fadal gane jamono ci Daaru Salaam li gën a siiw am na yeneen taarix yu wax feneen waaye li wér te gën a siiw mooy Daaru Salaam la gane jamono moom Cheikh Mouhamadul Fadal bi ñu ñëwee ci guddi googu di guddi kasu gi ñaar fukki juróom-ñaar yi ba set jot ndaw yi yëgle si xabaar bi ñëw ci Seexul Xadim ñëw fekk ko ci Touba xamal ko ne ko soxna Awa Bousso am na gan fekk boobu mi ngi taarif xasdak mafatihul bisri ba tolloo ci wala yakun bi zaydin xayrin wa raba wa bi jamalin wa baqain bi mu baax ci la téye xarimaan nag kon la bi accès rek ñu wax ko mu ne gan googee fa ñëw bu ñu ko jox toqental bu ñu ko jox lu mos fee jant di soye ndaw la dellu wax loola kon ci la yaa fadilan fadalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqani imlaaqu di axla xalaax yooyu suñ bi doon bind ci la foofu la tolloon bi Cheikh Mouhamadul Fadil di gane jamono kon ci biir sax ma naan jaa rida ngërëm li ñëw na wal fawz texe wal i'tiaq bi ka kama bi ka talat xitaaq kon yooyu yëpp ñu ngi ko amee woon ci at moomoon ci ama wasasin muy gan ak jamono Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim waaye gan ak jamono Cheikh Mouhamadul Fadil waaye sancub Touba al Mahrousa 1888 di atam junni ak ñett téeméer ak juróom benn ci gàddaay gi kon loolu mooy li ñu tàmbalee ubbee gun waxtaan wi dugg nag ci rajab dañ dugg ci Cheikh Mouhamadul Fadal ak gën a jamonoom ay am njàngam ay xikmaam ay jaar-jaaram yan ci jaar-jaaram ba dikk ca bis bu màgg boobu nga xam ne mooy kazu rajab
insha allahu taala wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف